mën nga toog waa baax na. bàyyi ma téye la téye la. sëñ Babacar bu indi protocole toogal boppam baax. ati bisimilah. maaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi sant yàlla ci jotaay bii tey jotaay bii dama wax xale yi may àndal sëriñ bi ma ne leen ren sunu xadara fan fa màkk la tudd dañ fi jaari ubbi ko xaw maa ngi jaari ci bitti ko xaw allo te ma gëmoon ni bis bii ma ubbi ndax man teguma bët xooluma yaakaaruma bëgguma ku dul sëriñ Abdou Aziz Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na koo gis mu amee responsabilité seedal ko borom fulla ndax yàlla du fal ku ñàkk ñun liggéey bii nu amee tey fullaa lu fi eggale ak gëm-gëm Serigne Abdou Aziz Al Amine dafa waxoon ni njaboot kaddu kilifa njaboot moo koy def programme fexe ba réaliser ko mu am ñun Serigne Abdou toog ci stade Amadou Barry ne balaa ma bëgg ñu lalal ko mbalaan ba ci buntu pale muy kaddu kilifa njaboot gi def ko programme mooy xadaraat ñi am ba ñu réaliser ko mooy bis bi ñu am tey fii ci Mali du ñu def nag lu dul sante ko yàlla ndax lii du sunu siiw du sunu mën du sunu jàmbaar mbaaxu yàlla ak mbaaxu taalibe yi ginnaaw bi ma sante Cheikh Abdou Fatah Sarr wallaay. man lu ma wax ci mbooloo dootuma ko weddi maa toog fii ci stade Malika ma ne ko jaayante gi ma jaayante woon ak Serigne Abdou Aziz Al Amine jaayante bu ñu toll laa jaayante ak yow du ma la wor ndax bu ma la woree wor Serigne Abdou waaye nag ci principe la muy ànd ndax loolu laa mës a gëm ndax maa ko dégg mu ne Serigne Abdou moo ne ko woon su ma doyee ba saaga la na nga fayu bu nu xulóowee bu ñu jubóolee ma xam ne waruma laa sax ah ñu nit loolu la ñu gëm mooy sunu dund doon ko fas yéene teg fi bët fi Serigne Abdou bëggoon ñu liggéeyal ko ba keroog ñu koy fekk te bon koo wor te liggéeyal Serigne Abdou mooy dëggal kàddoom mooy dëggal kàddu Serigne Fatah mi ñu teg ci liggéey bi ci loxo dëgg la. di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal. macha allah très bien. beneen bi ci topp mooy di sant mboolem ak ndaw yi section yi ak sous section yi lii dafay dëggal ne xadara bii mooy xadara départemental bu Kër Massar li fi daje tey li fi nit ñi yëg tey li fi mbooloo mi ñëwee ak seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg dafay dëggal ne ñun liggéey bi ñuy liggéey dañ ko teg fa ko mag ñu bëgg a teg maa ngi sant bu baax ndaw ñu ma yàlla boole lu mat juróomi at ñuy ànd waruñu ma jëwuñu ma complexe wuñu ci ànd gi ñu ànd ak man taxaw sama wet rek di ma jàppale tiima nekk ci sama wet lu ma soxla lu ma joxañ lañ joxañ li ma bëgg lañ bëgg sama kaddu mooy seen kaddu bu ma joxee ñee ñu ne ma ok duñ ci teg benn xalaat te duñu ay surga ay responsable lañu waaye yëg ne liggéey bi man la yàlla dogal ma jiitu leen waaye gënuma leen waaye ñoom ñu summeeku nekk ci sama ginnaaw di ma jàppale particulièrement nag sëñ Babacar Gueye muy gis ma wet waaye barki démb dañoo ànd ci kilifa bu mag ci réew ma ne kilifa gi kii su ma amoon rukk bu may nëbb ci réew bi du ma ko ko nëbb looloo waral bi nga ma wooyee dama ñëwal yow kase ma ne la mënumaa ñëw man kase ndax am naa ku may àndal nga nangul ma ko ma ne ko dama xam ne du ma wor te du ñu warante ndax góor gi ñu boole takk muy Serigne Abdou Aziz lii mooy bi foofu ci tarixa sànq avant maa ñëw damaa tëgg sama néeg ma ne ko yàlla gëm naa ne yaa fi ne te yow mal xiyam dina am waaye ëllëg su ma taxawee ci sa kanam nga laaj ma law ma mës a defal xadara du jumaa bi lay ndax lu ma am ci teraanga ci xadara bi laa may def li tax ndaw ñi ànd ak man bëgg ma teg ma bëgg mooy dañu gis ne lépp lu ñuy def benn man fukkoom laay def ci seen wet sonnu ma tayyuma
xadara bi biñ ko jàppee léegi 2 semaines yi ci ginnaaw tëdd naa fi feebar 2 fois ndax man damaa gëm ndam lu amul ndam bu dama gëm défi dama gëm taxawaay yàlla boole ma ak ay nit ñu mën a taxaw muy am na waxaatu Tijaaniya section Yëmbal Malika ñu taxawuma nekk sama wet dëggal seen kàddu ci man xale yi kenn nelawul tudd démb ñëpp ci stade bi lañu fanaan maa ngi sant nag bu baax waa Saalum daf ci am mag ñoo xam ne daf leen jaral biig lañu ñëw ci dëkk bi déplacé wu ngir yàlla ak suñu jëmm ngir ñaan ci jotaay bi ñu jullee ci bis ba pare ci lañu ngir bëgg ndamu xadara maa ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan te bàyyi ñu ndax booy ànd ak mag mu ne la bugguma nga tudd sama tur dama laa jàpp ndax cofeel gi nga am ci sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mag moomu jar naa ci mu boole ko dëkkal ko ñëw déplacé wu dëkk ñëw ñaan ci jotaay bi ngir yàlla nit ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm yàlla na nag bu ma taxaw fii ma sant leen gërëm leen ñaanal leen fi may daanelee sama kàddu mooy sant famille Alxaaji Daam Jóob Mansour ñun ay góor la man Alaaji Daam Jóob Mansour musuma lekk dara kon su ma ko tuddee rek yëg-yëg moo tax te wax naa ko Modou Mbène biig ma ne ko maa ngi sant yàlla ci découvrir bi ma découvrir sa wuy jur parce que dama jàppoon ne rek borom alal la waaye wëllu yu bu nëbboog alal la ndax mag mu jaamu yàlla ba bi jaww ci jaamu yàlla lu mu la wax dëgg la te dama dem déplacé fii ba Ngunta kër Ngunta dem fa fekk fa ay mag am na loo xam ne génnul ci vidéo yi ñu seede ko ci moom bay jooy ñu tul xéwal ma xam ne kii li ko jinne loo rongoñam am na fu ko yëfi toog ñu waat ci yàlla ne Alaaji Daam bi muy dem Maroc dégg nañ ko téléphone mu ne bu may ñibbisu Ngunta lay def tuuti wax loolu day wane ne Alaaji Daam Jóob Mansour borom cëru yàlla lii nag keroog bi ma demee kër Ngunta dama toog ci bàmmeelu Baye Daam Jóob Mansour ma ne yàlla kii tëdd day bu dee mës naa liggéeyal wàllu yu fii nu tollu xadara bi am nañ boru juróom-benn million balaa xadara bi jouru xadara bi dama bëgg lépp faju yàlla nattunu ay nit ay kilifa tàggatal seen bopp binduñu leen lettre fokk ñu ci seen bureau ñoo ñu wër ba suñu tur ba xam fi nu ne ñu woonu téléphone daje ak ñun yëkkati seen teraanga def ci kon ñun rëccuwuñu benn yoon ci bis bii ñu delloo Alaaji Daam Jóob Mansour wàcceel nañ ko kaamil 125 kaamil ndax ñun duñu tuddee nit ngir bëgg dërëmam dañ koy tuddee ngir feeñal leen nag ci tariixa bi ak mag ñi Seydil Hadji Malick am bi ñu njëkk a def stade fii Cerno Aline Dem bu Njaay Kounda laa ko tuddee 50 kilomètres après Kaolack maa jël sama oto taal ko ànd ak ñi ma am jël mbuub bu Malikia TV ànd ñu dem liggéey ci loolu feeñal góor gi yàlla dogal am ko gis liggéey bi bëgg ca dem déplacé wu defar bàmmeel ndax góor goo xam ne zikkar na jël na sàkku dugub benn pepp dugub bu nekk mu zikkar ci benn peru salaatu faatiha kooku ñun ndaw ñi dañ koo war a feeñal mu jaral ma man déplacé wu ba dëkk ba te dama ko dégg rek sëriñ Abdou wax ma topp góor gi ni kii bëgg naa koo xam ba yàlla boole ma ak sa dëkk muy Cheikh Mat Tidiane naka te bàyyi may xalifa mam Cerno ma fas loolu dem jaay ko xadara bi jàll am ko gis liggéey bi dem tabax bàmmeelam barke bi ci loolu daaw ma tuddee ko maam Njaga Njaay bu mu ngéwal ñoom it ñu def taxawaay ak yitte ngir liggéey bi seen maam am ren ma ne mag ñi ma tànn dëkk nu fi ñun yëmbal ñoo am koo xam ne bi ko teraanga demee mënoon naa daw génn mu sax dàq toog ci banlieue bi dëkkal kaddu kilifa dawul kenn toog ci buntu këram soxla bu ko nit wax mu faccal la mu ca mën su mënee lépp defal na te doo dégg mu tudd ko fenn mu am taxawaay di suñu fierté ñun banlieue ma ne balaa xadara bi di génnaat dinañ ko tuddee yëmbal koo xam ne fu ñu tuddee turam ñun ñëpp ñu xam ne suñu fierté la muy Alaaji Daam Jóob Mansour ñi ma àndal yëpp kontaan ci moo ko si fataa ñaan ko ci ndigal mun ma bég naa ci keroog bi ma ko waxee Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Al Amin dafa ne ma xadara bi tuddee woo ko Baye Daam Serigne Abdoul Aziz Al Amin boo ko tuddee
ndax man Baye Dame Serigne Abdou moo ne ma woon du ma sa baay Baye Dame mooy sa baay mu ne ma keroog bi may ñaari soxna sax Baye Dame lañu bàyyi la joxe ma woo Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine nii ne ko Serigne bi dañoo am xalaat tuddee Baye Dame mu jóg mën ci bis mu ne ma Seydina Omar defee bi ko gën am duñ ci kon nag Serigne bi ñu ngi leen di sant di la gën yow la ma la waxoon ci sa saal laa lay wax tey xadara bi sa sëñ yow yaa ko ndax bi ñu lay gis gisuñu kenn yan bam sax bu képp la ñu gis sëñ Fata woo na rek xamuma xaw ma ne nga ñëw kon lu fi am kilifa bi fi ñëw yow la ñëw te fii yaay fii kilifa bi yaay suñu kilifa ndax li sa cër la te nga nangu ko nag barki démb bi ñu demee këram nga recevoir ba yëkkati teraanga ju bari bind ko ci set jox ma ne ma demal retiré ko def naa ko ci bisu Seydi Ahmad Tidiane loolu nag loolu la ñuy sant di ci gërëm billaahi di sant kilifa yi teew ñëpp ku fi toog sama soppe te Babacar bi tudd ñëpp waaye ma seet ci kenn ndax maa sonn pour mu ñëw muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Tall di surtout Cheikh Al Hadj Omar Fouti daaw dama ci sonn mu tombeeg yàlla dogal mo kilifa yi yabal mu ne ma ren bi ma ñëwee kër mu ne ma ren boo ma woowuloon sax damay ñëw ndax ma amoon yéene ne déwén insha allahu taala bu ma fi yàlla bàyyi xadaru ko sant moom dinaa ko déwén sëriñ bi li nga waxoon def nga ko yàlla na nga yàgg teew ci suñu biir fii say njaboot rek fi nekk ay nit ñu la sopp ñoo fi nekk moo tax ma insisté pour nga ñëw ndax man ñi may àndal dañ ne kuñ ne ma dama dañoo bëgg ma ñëw rek rey naa ci sama tànk bi Seydi Ahmed Fall mii dafa ñëw toog fii dama du ma jug ndax xadar bi ci laa bokk ma ne ko faaw nga jug nga dem toog ci kanam ndax du man waaye ñii may àndal ñoo takk seen bopp sopp la nga toog ci kanam nit ñi di la xool am na koo xam ne mi ngi bég ci jàkkaaroo gi muy jàkkaarloo kon sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu leen Baye Khalifa Thiam yaa ngi door a ñëw waaye bég na ndax amoo jot yaa ngi wàcc gàmmu gànket tey ngay xalifa gànket wallaay dëgg la nga déplacé wu ngir yàlla ak suñu jëm le 11 janvier mboolem lu mag ñi yéen woon te ñu teg ko tey ci sa kaw yàlla na yéen bis te nga àttan ci barke Seydi Hadji Malick wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Oustaz Omar bu ko defee